لرب خافر بالأنا خابل توبنا للفي بنا. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaar bu baax tey ñu dikkaat ak yéen ci wàccaayu màggal Serigne Cheikh ñu ànd ak télévision bii di Touba Afia Vision ñu dikk ak tey ci Serigne Massahar Mbaye di doomi Serigne Mame Balla Mbaye mi nga xam ne moo fi bàyyikoon jamono yi jàll ci ñaan suñu borom doolu ko yërmaane ak ngërëm ñu bëgg a dikk ak suñu Massahar ci laaj ko ci lenn ci ay jikko yu Serigne Cheikh ak digganteem ak maam xaas ak yi caaju yëpp rek xam naa dañuy bàyyi ak suñu Massahar moo mën cee dikk incha allah. auzu billahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaa wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Xaasim Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Cheikh ak mboolem njabootu kër sëriñ Cheikh gépp di nuyu itam ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam di ñaan suñu borom mu defal nu ko waaye noo ngi am pas-pas ak yéene ci fas yéene waxtaan ci lenn ci jikkooy sëriñ Cheikh Mbàkke mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifab sëriñ Xaasim ci ni ko sëriñ Xaasim yare woon loolu ñu am pas-pasu fas ci yéene ñëw loolee nag nañu ci mën a jàpp mooy la sunu borom tabaraka wa taala waxoon yonent bi rek yar ko ba ne ko jikko yi gën a tedd yëpp dajale nga ko yi gën a mat yëpp dajale nga ko ombat nga mbindeef yi itam ci yar bu ànd ak i teggin loolee ca la Cheikh Ahmadou ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar woon ca la sëñ Touba itam mi nga xam ne moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci saayir ak ci baatin ca loolee la yar ak njabootam waaye bokk na ci njabootam googu sëriñ Xaasim Mbàkke mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa ci kër sëriñ Afia Mbàkke yar boobu ci la ko yar ci la yaroon itam jàmbaaram ji mag jii di jawrinam njëkk a nekk jawrinam muy sëriñ Cheikh Mbàkke mu nekkoon koo xam ne ku yaru woon la ku amoon i teggin la ku nungu woon dëgg la ku ko ñeme woon la ku ko daan jëfe di ko waxee la nekkoon koo xam ne kii itam ku gëmoon yàlla la te wóolu ko te gëm yàlla it bokk ci li nga xam ne lii moo yanu lislaam ndax diine lislaam bala nga cee mën a dugg dangaa gëm yàlla waaye ngëm googu it boo leen woon na ci kóolute goo xam ne gu amul sikki sàkka la te ngëm balaa mën a dëgër dafay ànd ak kóolute kon sëñ Cheikh bokkoon na ci ay jikkoom itam ku mënoon a muñ la mu ñun rafet boo xam ne wii daana wax ne jéggal naa ñëpp lépp topp ma kenn leen loolu yi nekk baat bu gàtt te ëmb lu bari sëñ Cheikh nekkoon na koo xam ne taalibe la woon boo xam ne murit la woon saadix la woon ku bëggoon waajuram la di sëriñ Xaasim mësuta sàggane mukk ndigalu sëriñ Xaasim it jàppoon na sëñ Cheikh bëggoon na ko lool waaye li taxoon mu bëgg ko doonutoon diggante doom rek ak waajur daf ko bëggoon ngir gis ci moom jikko yu rafet gis ci moom ak mat gis ci moom nungu dëgg gis ci moom it xam-xam boo xam ne doy na ko ba nga xam ne wóor na ko ne kii mat na sëkk loolaa taxoon sëñ Xaasim bëgg ko sëñ Xaasim yaroon na ko yarin boo xam ne bii ñun ñi nga xam ne jaar nañ ci keppaaram xam nañ ne ku yar woon la waaye ku amoon yar la ku amoon teggin la sëñ Cheikh nekkoon koo xam ne kii bu ñuy wax rek dañuy wax ne ni mu jaxasoo woon ak ñi mu yaroon ndax nit ki bala nga ko mën a yar ba def ci moom jikko ji nga bëgg il faut nga jaxasoo ak moom ndax sàmm bi sax bu dee sori li muy sàmm du mën a xam lim ci ni mu koy toppatoo waaye sëñ Cheikh dafa doonoon ku mat sëkk fees dell ak baatin waaye bu ñëwaat ci biir dongo yi day wàccee boppam ba mel ni boo ko gisee da ngay defe ne ci jawri ni daara ji la fekk na sax jawriñ la waaye nag maanaam oyofaloon na boppam loolu ngir bëgg a jaxasoo ñun ba def ci ñun jikkoy rafet loola la ñu xam ci moom la bu baax a baax a baax sëñ Xaasim mi ko yar itam dafa nekkoon koo xam ne kii ku ne xam na ni mu mel ci Mbàkke ndax ku ne xam na ne moom sëñ Aafe mooy waajuram sëñ Aafe moomu Maam Mor Anta Sali mooy waajuram sëñ Xaasim soxna Yaasin Buso mooy waajuram kon loolu ku ne xam na ne sëñ Xaas ci diggante Buso bi ak Mbàkke jël na ci jikko yu rafet yu mat sëkk bokk na ci aw yarinam boo xam ne ñun xam nañu ko ndax nekk nañu ak moom lu mat fukki at ak ñeent waaye gis nañ ne daana yarin boo xam ne yarin bu sell la boo xam ne bi ki muy yar mën na ci yaru sax te du xam ne lii la sëñ Xaas jublu woon ci moom bokk na ci ku ma nettali mu ne am na koo xam ne kii dafa mas a jàng ba wàcc waaye muy def buy lekk di tuur lu bari kooka magam indi ko sëñ Xaas na ko dama bëgg nga ñaanal ko ndax moom wàcc na waaye li muy tuur buy lekk day bari sëñ Xaas na ko bàyyi ko fekk ñetti fan añ jot mu dal di jox ko ndab boole ko ay gone wutab yar jox ko
na ko gone yi ko ci tuur dumal te fekk moom daraan tuur waaye kooku dutul mën a tuur ndax sëñ xaas tàmbale naa def ci moom yar boo xam ne mënatula tuur gone yi ñu ngi bàyyi xel yar bi ba tax na duñu tuur ba mu fa amee ñetti fan rek la bàyyi lekk di tuur kon kooku yarinam bu matoon sëkk la bu selloon la bokk na ci ni mu daan yare itam jamono ji bari na ñoo xam ne tey bu ñu liggéeyee ba wàcc ñëw seen kër ñu tibbalee na añ mu sedd duñ ko laal mukk la ñuy wax ne nañ ko tàngal daa nga ñëw nekk borom koo xam ne kilifa ak aada nga wala kilifa ak diine nga yaakaar sëñ xaas mu faj sa aajo nga ñëw mu fab ndab loo xam ne benn cere joo xam ne sif nañ ci am ñeex ba mu am ñetti fan mu jox la ko te bala la ko jox day def nii somp ci ñetti baaraamam ñetti yoon sex na la jëlal jëfandiku ci bu boobaa faaw nga jël ko ndax kii nga yaakaar mu faj sa aajo sega mooy lekk ci ñam bi yaakaar na yow il faut que nga lekk ci bi ci des itam mooy boo delloo sa kër dana la yar ndax dana waral nga ne ginnaaw man maa lekk fee ñam wee sëñ xaas lekk ko kon man dana ma jox ëllëg si biir ma am yar boo xam ne bu ñu ma joxee ñam danaa ko mën a lekk noonu waaye bokk na ci yar sëñ xaas itam bu rafet daana sol col gu rafet rafet nga dikk bëgg a faj ci moom say aajo nga dikk fekk ko ma toog ci ab sën bu ko defee su boobaa yow te yow mosoonu nga toog ci suuf mukk dana la yar foofu ba bu fekkee boromam xel nga boo delloo da nga xam ne kii am na àddina ba mu day waaye soxlawu ci dara loolu yi bokk na ci ab yaram sama waajur sëñ Maam Balla may nett la ma nee na mosoon naa son bu mu rafet ñëw fi kanamu sëñ xaas mu dal di copparal bañ a toog mu xam ne kii mbub mee ko tee toog sëñ xaas dal fa tànk bi te ci dënn bi mu wax mu deeteelu kon yooyu ay yar la yoo xam ne yu bokkoon ci sëñ xaas mi mu daan yare mu ragal yàlla ñi nga xam ne itam nemmeeku nañ ko ci sëñ seex bokk na ci ni sëñ Tuubaa wax rek waaye in yaxaf ka ilaahaka al ahad yaxaf ka min xawfika kulla ahad saa soo ragalee yàlla mii ahad mii kenn lépp lu yàlla bind daf lay ragal sëñ seex moom ku ragaloon yàlla la koo xam ne kii moom képp koo xam sëñ seex ku ne xam nga ko ci moom nekkoon na it ku mat koo xam ne amul kenn koo xam ne kii mas ngaa yaakaaroog sëñ seex nga am lenn loo bëggoon ci moom te saw fit rëccut ndax ragal yàlla gi ko waral kon loolu bokk na ci jikkooy sëñ seex yu ma xam bu baax a baax a baax ndax jot nekk ak moom diir sëñ xaati nekk naa ak moom fukki at ak ñeent bis bi nga xam ne nag moom la ñuy dëgmal muy ñetti fani ndey koor yi ñun li ñu ci fekke nga xam ne fekkee ñu ko tax a xam mooy sëñ seex jigéeni daaru ñi dañoo def ak màggal mu ñëw ca waxtaan léebu góor ñi ne leen xaj su toogee ba béy di baw gan deful la ko war ba mu ñëwaatee atum ñaaram ne leen damaa bëgg ngeen bàyyi ba ma dem Touba laaj sëñ Abdoulaye ndigal su ma ci joxee ndigal ñu koy defal sëñ xaas benn bis ca ngin ngi new keroog ba nga xamee ne màggal gi njëkk ba mu toogee ba muy wax li tax mu def màggal gi dafa ne sëñ Abdoulaye dama ko laaj ndigal mu ne ma nit ñaari bis la am bi mu ganee jamono ak bi mu fi jógee bis bi mu ganee jamono nag boo ko xamee di ko fàttaliku di ko ci ñaanal moo gën ndax fàttaliku bànneex moo gën fàttaliku naqar sëñ Seex nee na ma ne ko mas naa koo laaj ñaar fukki laaj ak ñeent bokk na ci foo ganee jamono mu ne ma Daaru Salaam ban bis mu ne ma bisub àjjuma wan weer mu ne ma ndeyi koor ñaata fan mu ne ma ñetti fan ya ban maanaam ban at 1906 màggal gi itam sëñ Seex su ko daan def da ko daan teg ci sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul diglee ku ne màggale waaju baax màggal nitu yàlla itam dana wàcce yërmande sunu borom ci kaw suuf kon màggal gi sëñ Seex fonkoon na ko lool jaraloon na ko lu nekk itam ñun ñii bi ñuy nekk Tëngéej saa soo xamee ne màggal gi dana jub daf ñu ci daan jox ay sas yoo xam ne dafay wax ne dama bëgg ngeen def ko ngir ngeen jariñu ci kon ni ñu ko waxee rek léegi mooy ku màggal bi su juddoom jot ci yool ba kon loolu mooy li wér céng kon loolu mooy sababu su màggal gi ci liñ ci xam ñun ñi itam nag ci biir Daaru Rahman bi ñu nekkee ci daara ji ñun ñoo njëkk a def li ñuy wax cantuk maam xaas loolu it jar na ci indi tuuti waaye loolu moom amul solo sax maanaam mooy ci 1981 lañ njëkk a def cantuk maam xaas ñun donga yi boobu dañuy teg ku ne ñeent fukki dërëm sunuy malaan moo doon la nga xam ne moom lañ doon def base bi bañ ko defee ñu jënd juróom-ñaari kilo ceeb def ko lu yem ca déwén sax bañ ko waxee maam xaas moom ci boppam moo ñu jox ñaar fukki kilo ceeb ak juróom-ñaari litre yi diwlin soxna Maguette Mbaye jox ñu ab gàtt ñu def ko 82 83 maam xaas waaji liggéey biñu demee ba 84 ci biir toogaayu suñu Cheikh it def nañ ko diir bu gàtt yàlla dogal ñu mujj ko bàyyi kon nii laa xam ci loo xam ne fekkee ba ko may du lu ma dégg dama ko fekke bu baax a baax a baax waaw loolu lañ day ci liñ ci xam te fekke ko mooy sëñ Seex ngin gi dem lañ gis fa la daan defee màggal gi bu ko daan def it ni mu koy defee mooy mboolem taalibe sëñ xaas yi nekkoon ci tund woowu ñëpp da leen daan woo ñu ñëw ak ñi nga xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne ci njabootu sëñ xaas lañ bokk ñëpp da leen daa woo ñu ñëw bokk na ci taalibe yu mag yi sëñ Njóori mii muy sëñ Maam Balla
ak Baye Cheikh Mbaye ci Béwndu man mii jox na ma lettre ba tàyyi na ma yët ko sëñ Cheikh Mbaye ma yët ko ak ñeneen ñu mel ni ñi nekkoon Kaolack ñu mel ni Baye Njaga Fall ñoom ak lu mel ni Baye Gilaay Jeng bu ñëwaay itam la nga xam ne ñoo yor liggéey bi mooy taalibé laxasaay yi ñoo ko daan yor ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji ñoo ko yor di ko liggéey ba nga xam ne moom la ko digle kilifa yi itam daan nañ ci ñëw bu baax nag muy kilifa yoo xam ne gis naa leen xam leen ak ñoo xam ne xawma leen waaye daal li wér te wóor mooy sëñ Cheikh moom màggal gi ku ko fonkoon la ku ko daan fonk lu la itam léppam it daana ko ci def képp ku mu daan jox ndigalit loo mën a def bu màggal gi ñëwee dafa lay wax ne la bàyyi ko bu màggal gi jàll ndax màggal gi da ko fonkoon loolu kon daal lii itam bokk na ci li nga xam ne lii xam naa ko xam bu wóor maanaam bi nga xam ne moom la ko tàmbali day ginnaaw bi nga xam ne sëñ Xaas bàyyi ko na fi 1983 bañ àggee ci 1984 ca laa fekkee fu mu ko njëkk a def waaw 84 waaw loolu moom ci la ko njëkk a def ci ngir ngi new lépp ngir ngi new ko daan def su ñëwaay itam Alioune Guèye mi nga xam ne moo nekkoon jawri sëñ Xaas moom itam moom la daan teg liggéey bi ci loxoom mu toppatoo jaar ci tund wi ñu war a joxe addi yu jëm ci màggal geeg gàtt yeeg yu demee noonu yëpp mu jox leen ko ñu andi loolu itam xam naa ko ci moom bu baax a baax a baax. waaw jumaa ngeen ngi new ji liggéey bi ni mu demee maanaam xam-xam bi yaatu ci ndax li ko def mooy sëñ Cheikh dafa soxla woon sama waajur sëñ Juri di ko liggéeyloo ne ma da ngay dem ca kër ga toog fa sa baay ñëw fi daam lu ma koy liggéeyloo loo xam ne mënoo ko la ma waxoon it ndax ma noonu wàccewu ma la dama laa fiixal bu la sa baay gërëmee gërëm naa la bu la gërëmuma la jumaa ji sëñ Cheikh liggéey na ko ba mu am sooror yi bañ monte ci ay bunt yooyu voies yoo xam ne man pala ma fekk gis naa ko waaye nag bokk moom ci liggéey ba lu yàgg ndax ndigal loolu mu ma joxoon ma dem xaari sama waajur ci kër ga sëñ Xaas di ko liggéeyloo loolu moo taxoon foofu it xam-xam bi sëriwu ci loolu waaw noo ngi nii ñëpp rek di siyaare ñëpp di ñaan màggal gi ñoo ngi koy woote na ci ñëpp ñëw te ku ñëwit nga sàkku ci ngërëmul sëñ Cheikh te xam ne boo ko ci sàkku wi no war danga ko am noo ngi nii ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm ak salaam dellu ci jàmm ak salaam te liñ fi sàkku si muy ngërëmul sëñ bi yàlla nañ ko fi am bi jaahi Xaadimul Mustafaa sallallaahu alayhi wa sallam barke xasida yi